باطا على الذي عنده ختم الرسالات يا ختم يا نور الهداية يا بار المعارف يا بر الهدايات والآل والصحب والأزواج ما حتفت روح الحمام بأحسن نديرات يا شيخ يا ختم يا نور الهداية يا بار المعارف يا بر الهدايات. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bokk jullit yi fi teew ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam waaye di jiital ci nuyoo bi fi yàlla jiital muy xalifa général bu Léona Niassène di Cheikh Tidiane Khalifa Niass ci maqaam bi ko yàlla jox waaye oyof gi mu oyof di ci teg kilifa yi ci teg yi ci topp yépp waaye di ci jiital suñu mag sëriñ Mouhamad Thiam nekk xalifa Alaaji Omar Thiam waaye nekk ku oyof masha Allah teg si suñu mag nañ yàlla ndax coobari yàlla moo nekk ci kawam mooy Cheikh Omar Thiam waroon na toog fii tey waaye yàlla yafalu ma yasha feebar ak dee ak dund ci loxo yàlla la nekk waaye feebar taxut a dee am na ku masa feebar fii ci koñ bi benn góor ñëw fi seet si ko ku ñuy wax Baye Ndiaye Balaaji Keeba moo feebaroon Baye Ndiaye ñëw fi seet si ko mi ngi dox ak tànkam ñëw ba mu génnee ne kii de feebaram bii de wax sa loon Baye Ndiaye faatu na juróomi at Balaaji Keeba faatu kon nag feebar bi ko teg bi ko dal maa ngi ñaan yàlla ngeen ñaan li ma yàlla yàlla na ko yàlla teggi ci daraja yi bi sallallahu alayhi wasallam bu ko yàlla teggee duñu wàññi dara ñun ndax li ko waral mooy teg yu ko yàlla teg nag la si ñun waaye kon bu ko yàlla teggi ñu koy gërëme yàlla waaye ñu ngi nuyu suñu mag Cheikh Tidiane Thiam masha Allah ci wax yu rafet yi may wax ci ñun xam-xam kër gi yëpp la yonent bi waxoon la ashaabi kan nujum bi ayyihim ihtadaytum ihtadaytum sama sahaaba yi dañoo mel ni biddiw ku ngeen roy si ñoom rek jub waaye doomi Alaaji Omar Thiam noonu leen yàlla defal yàlla yàlla lafal leen cat yàlla sàmm leen aar leen waaye mbooloo mi ñëw fii yàlla fay leen yiw soppey Alaaji Omar Thiam soppey njaboot Alaaji Omar Thiam ay xaritam ay soppeem gàmm gi ci doy kiimaan mooy ku fi ñëw wax ma nga ñàkk fi fanaan de waaye ku fi ñëw fanaan fi bu bët set ba déwén sax da nga bëgg ñëwaat loolu fi yàlla def waaye ñu ngi feeñal suñu nuyoo xaas suñu bokk yu jóge koo Dakar sonn nañ lool wax dëgg yàlla nit bu fekkee at mu nekk mu bàyyi soxlaam jóge koo dëkk pas àllam ñëw ñu ngi leen ñaanal yàlla fay leen ñëw waa Parcelles kenn desul waa Dakar kenn desul mam Maguette Thiam seen waa kër kenn desul waa Parcelles Baye Mass Diouf mi ngi ne kenn desul asman yi waaye ñu ngi benn suñu xarit yoo xam ne bi ñaareel di jóge ko ànd seen soxna yëpp ñëw kon mënuñoo wax ñëpp Chérif bii Guinée la dëkk déggul sax wolof bi mu fi ñëwee yàggul ñu bokk dëkk Parcelles ci gàmm gu mag gi ñëwoon na gàmm gi mu ñëwaat na foofakat barab bu ma sopp la barab bu ma bëgg la kon dinaa fa dem waaye Dakar TV ñu ngi leen di beral nuyoo xaas parce que télé la boo xam ne bi ñun danañ fay dem def émission waaye bi lii xewee dañoo bëgg ñëw def ko directement lañ bëggoon ma ne leen tey ñoo bàyyi ba beneen yoon ñu doog ko def directement waaye incha allah liñ fi jëlee yëpp liñ bëgg mooy teg ko incha allah te adduna yëpp koy seetaan télé nag dafa doy waar ndax télé mooy loo xam ne bii ku la sopp dana ko seetaan waaye sa noon dana ko seetaan ku xam dana ko seetaan waaye ku xamat dana ko seetaan koo xam ne bii li bëgg si yow rek mooy ndam dana ko seetaan waaye koo xam ne li bëgg si yow rek mooy kàcc dana ko seetaan te doo si man dara nag bal la boo xam ne boo xasee ba dem na waaye alhamdulilahi rabbil alamin wax yi rafet na tegale si kaw yoon am nañ yaakaar ne incha allah danañ teg lépp mu jàll am nañ si yaakaar
incha allah ñu ngi koy ñaan ñi jiite télé ba yebal fi wax dëgg yàlla kii ku sawar la boobu ba léegi ñu fi nekk ak ñun yàlla fay ko yiw sëñ Cheikh wax ji nga wax ju rëy la xëy na am na programme bu ñu programme waaye loolu yëpp si programme bi ñuy wax yëpp mooy nit nan lay fexe ba am yàlla ñun loolu rek mooy suñu wax day amuñu ko waaye bëgg nañ nit ku nekk sa jëf ji ngay jëf na yàlla rek tax maam Khalifa Niass waxu mushahada la waxee waxu ku jàkkaarloo ak yonent bi alayhi salaam ndax li mu wax yonent bi mooy yow la wax waxu keneen yow yonent bi mushahada nag dafa jafe mushahada mooy du sax yonent bi waaye xadratul xusti yàlla si man day mel ni yaa ngi jàkkaarloo yàlla bu xasee ba am mushahada koo xas ba am adduna bi yëpp dara dootul ump kaw na bi li fi nekk yëpp day mel ni sa loxo la tege ba sa loola ngay taxawee xam ne yonent bi rek moo fi nekk yonent bi rek la fi yàlla def yonent bi leeram gi rek mooy dox ci adduna bi yëpp wa nuurika laami alasi malata bi kawan kal xayit Cheikh Tidiane Sy ba koy tagg ci yow daf na ko sa leer gi nga xam ne feex ne dell kawum leeru yonent boobu si la nit yàlla di tëbb kenn ku nekk nag na ngay tëbboo rek ngay waxee benn aarif dafa ànd ak taalibeem ñu romb ay fleur yemb yi ñëw di jël li ñuy wax weñu kolle xam naa xale yu bëri xamuñ ko ñëw di jël lu nekk jël mu taxaw ba mu yàgg mu ne ko haza sinwaanin wa xayra sinwaanin tusqa bi maa in waahidin mu ne ko gis nga ñii fleur bii ñuy jël ñii buñ demee lam lay doon ñii buñ demee ndàbbat lay doon te lépp fleur benn la mu ne ko yonente baa ngi ne alayhi salaatu salaam ñi ko bëgg ñëpp buñ ko bëggee ba màndi si kii dafa jóg na anta lil kawni bahjatun wa bahaa'un wa tajallat bi nuurika zalma anta lawlaaka lam yakun kullu kawnin wala ma zaala an shawi shafa kenn jóg waxee neneen masalan kenn ku nekk sa kaas ba nga naanee bi asamaan si taw yàlla ji nga taataan paan rek ngay fees ne ki taataan bërigo rek lay feesee ki taataan loo mën a taataan du ci taw bi tuuti yow da nga taataan la tuuti mooy yonent bi nekk bi fi nekk dafa nekk mir ak seetu bi ñuy xoole yàlla ci yonent bi lañ koy xoolee ndax yàlla bi mu bëggee ni ñu jëriñu dafa jox ak yonent bi rek ne xalaxtuka li ajli wa xalaxtul xalqa li ajlik yow pour man nga waaye bindee fi pour yow la ndax gisoo maam si Tuubaa bi mu xuusee ci géej yàlla yi bëgg a dem yàlla daf ko delloo saa mu ne dallani allahu ala muhammadin wa qaadani muhammadin samay dama doon dem si yàlla waaye ma dem demaluma dem yàlla na ma delloo nga jaar sama jaamu muhammad ma dem si muhammad càpp sama dafa yóbbu si yàlla kon nag mag ñëpp yonent boobu lañ bëgg li ñuy def ni yëpp ci màgg ko bëgg rek la waaye du dayo bëgg ko waaye mag ñëpp dañoo jóg Cheikh Tidiane Sy dafa misaal bëgg yonent bi mu ne mi ngi mel ni buur bu ilif adduna bi yëpp amoo yow lu mel ñaari mburu nga jël sa ñaari mburu yu def si saak ñëw rang ci buur bi agsi na ko dama laa ziyaare jour mun loo fi ñuti nga ne ñaari mburu rek la am mu ne est-ce que ñaari mburu yi dana jël buur ba mu ne déedéet mu ne waaye buur bi dana xam ne yow mi ko bëgg mu ne li ñuy defal yonent bi loolu la mel kon ñun ñooy yokku si yonent bi waaye yonent bi yokku si ñun ndax yàllaa ko xam ne ko wala sawfa yu'tika rabbuka fatardaa dinaa la jox ba nga doyul gis nga yonent boobu boo gisee tasawuf bii ñuy wax ahlu suffa dañ ne mooy tasawuf déedéet am ñu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu jógee bëgg am yàlla ni day mar yàlla waaye du xam fooy jaar yàlla di ñax si xolam bi waaye gisut ko woon yàlla dafa jóg dem ci xaarixa def taxannus yenn du fa ba jette bi so buy dem Xadiija jox ko yóbbal mu yóbbaale lu mu lekk ndax loolu li waral mooy xel mi àddina nekk du si yàlla rek ci nekk waaye te xam fan la koy amee muy dem foofa wéetaay gëm fay wéet ngir bëgg yàlla wéetaay gëm fay wéet ngir ut yàlla ci loolu la nekk diirab lu mat weer yonent yàlla Moussa ba ko yàlla dëxalee lan la ko dëxal weer la ko dëxal mu dem am weer socc yàlla na ko matale ko ñeent fukki fan wa wa'adna Moussa 30 laylatan
wa atmamnaha bi 'ashrin fa tamma miqaatu rabbihi 40 layla kon bëgg yàlla mi ngi feeñee si bëgg yonent bi kese ku la gën a bëgg yonent bi moo la gën a bëgg yàlla waaye ku la gën a bañ yonent bi moo la gën a sori yàlla yàlla sax da koy bañ far moo tax mag ñi ñoom amuñ soxla si bind sharia amuñ soxla si bind hadis lan lañ am soxla rek mooy tagg yonent bi alayhi salaam ndax xam nañ ne heure boo jubóog yonent bi jubóog ak yàlla heure boo bëggee yonent bi bëgg nga yàlla waaye heure boo bañee yonent bi bañ nga yàlla xam nga mas doon naa ko wax sànq si jumaa ji ma ne xoolal yàlla orma gi mu jox yonent bi ba amul fu mu ko mas a woy Muhammad fenn si alxuraan ba mu jeex yonent yëpp seen tur la leen wooye yaa aadam uskun anta wa zawjuka janna yaa yahya xuzil kitaaba bi quwwa yaa zakariya inna nubashshiruka bi ghulaamin ismuhu yahya yaa nuuhu ihbib bi salaamin minna yaa ibrahim sadaqta yaa waaye amul foo dégg yaa Muhammad ba alxuraan jeex ndax bëgg bu bëgg yonent ormal yaa ayyuhal mudassir yaa ayyuhal musammin yaa ayyuhar rasul yaa ayyuhan nabi rek la koy wooye waaw yow nga ne kon màggal yonent bi dafa aram bëgg ko dafa aram yow li nga wax moo aram wala bëgg yonent bi aram ba tax na bëgg gi nit di bëgg yàlla mi ngi feeñeel si bëgg yonent bi heure boo gënee bëgg yonent bi gën a bëgg yàlla waaye heure boo bañee bëgg yàlla bañ yàlla yàlla dafa dem ba ne ko nit ñi sax li ñuy jëf amatuma soxla yow laa am soxla wa maa yu'ti rasuula faqad ataa Allah buñ la toppee rek topp nañ ma aw ma si moo xam julli nañ la topp rek yow daal sëgg nga nañ sëgg si nga ne si bii sama yoon nekk ci ñoom jàng nañ Faatiha jàng nañ Faatiha seen julli baax na kon yonent boobu noonu moo tax bis bii am waaye ñu fi teew bisu yonent bi ku si teew yàlla di gënal loolu am lu werante bul di xalaat loolu guddi yonent bi heure boo sa teew yàlla di gënal say bàkkaar yi parce que li ko waral mooy koo xam ne bii boo ko ñàkkee teggin yàlla wàcc say wala yàlla wàcc lu ko defaloon wax ci kanamam wax sa bopp rek boo ko defee lépp loo jëfoon ci baax yàlla wàcce wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun même boo nekk ci kanam yonent bi oo ko comme ni ngay ooyee nit ñi Muhammad yàlla nee na li nga ma jëfoon dama ko sippi li nga ma jëfoon inna alladhina yunaaduunaka min waraa'il hujuraati aktharuhum laa ya'qiluun walaw annahum sabaru hattaa taxruja ilayhim la kaana xayran lahum ñi lay oo si gannaaw miir yi ñu ñàkk teggin lañ ñu ñàkk yar lañ ñu soof lañ sax la sa yar teg buñ mu ñëwoon ba nga génn mu gën ci ñoom waaw koo xam ne boo koo ooxee sax jaar yàlla melal koo xam ne bi boo ñàkkee teggin si kanam yàlla si say jëf koo xam ne bi bu waxee wax ji nga teg sa baat yàlla yàq la nga defoon waaw kooku ndax bu waxee nga topp ko ndax doo am caabo ndax boo ko bëggee doo am caabo ndax soo ko bañee doo am bàkkaar soo ko bañee am bàkkaar kon yonent boobu alayhi salaatu salaam moo tax maam Xalifa lépp muy ant lay wax ant mooy moom dafa mel ni daf ne ba may nekkee liir laa gis yonent bi fa dammani dammatan saxat bi yaa ayna shaafaatu la bi yamini bi musamaratin fa dammani dammatan saxat dama saafante yonent bi ngombalante xam naa xale yi xam ko mooy waxtaanu guddi ak moom mu tàpp ma ci moom sa lu feebaroon ci man sa la jeexee ba nee na bi ma màggee xam ñoo ma nan laa bëgg yonent bi kañ laa ko bëgg kañ laa xam arab loolu nag boo gisee ñu koy wax mooy loolu moom mu xaas ya la ci moom xaas ya bokkut ak fàgguteef xaas ya coobal yàlla def ci jaam nit dana ne dina la guddi bëccëg yàlla def soom xaas ya boo xam ne def ko ci yow taxul ñu wax ne moo la gën Cheikh Oudou daf ci indi leeral daf ne dafa am yonent bi hadiis bu mu wax ne am na ñu ñëw yowal xiyaam malaaka yi dañ leen ñee yonent yi dañ leen ñee ndax yàlla daf leen wax yéen dem leen dugg aljana ñu ne ko lu waral loolu ndax dañoo gën yonent mu ne gënuñu yonent yi gënuñu malaaka yi mu ne nan la mel mu ne mi ngi mel ni yow mi ànd ak sa ñaari doom kii mag kii nekk xale ngeen dem ba si naaj nga jël kenn ki fab ko ndax dafa tax moo gën kër mu ne déedéet mu ne kii ñi jullit yi dañoo at luñ bëggul yàlla yi at luñ nattu yàlla yi yàlla yërëm leen dugal àjjana waaye yonent yi at lañ ko awliya yi attan nañ ko mu ne waaye du leen gën waaye ñii rek boo attan dañuy at nañ ko
yàlla ñi àttan balaam yi mu teg leen ñi ko àttan mu yërëm leen duggal leen aljana si coobareem mu ne waaye du question dañoo gënal moo tax yàlla ne yàq bi tumal malaayika anbiya loolu moo tax loolu nag boo déggul hadiis bi mel ni man da ngay ñëw rek ne kii dafa baax yonent bi alayhi salaatu salaam saytaane ba am feeñu di ñëw di wax ak moom waaye Omar sahaabam la waaye Omar fu mu mas a jaar saytaane dafa jaar ndax tax na Omar moo gën yonent bi déedéet te fu saytaane mas a jaar fu Omar jaar rek saytaane du fa jaar te yonent bi toog na Iblis ñëw nuyoo mel ni màggat yonent bi ne ko loo fi wut mu ne ko xam nga ne bu doon sama sagar du ma fi ñëw mu ne ko lan la mu ne ko yàlla moo wax naa fi ñëw nga laaj ma lu la neex mu ne ko lan nga may laaj mu ne ko koo gën a bay ci ëpp mu ne ko yow moo tax ku bañ yonent bi rek mu ne ko Iblis moo ko Iblis mu ne koo gën a bay ci mu ne ko yow mu ne koo gën a bëgg mu ne ko imam bu jeng imam bu maandu imam bu maandu laa gën a bëgg mu ne ko lu tax loolu mu ne ndax nit ñi dañ li muy wax dañ koy gëm di ko jëfandikoo te fekk yàlla ci man mu ne koo gën a ragal mu ne ko borom xam-xam bu jub kon ngeen jëf yàlla fay borom xam-xam bu jub laa gën a ragal kon laaj yu bëri la waaye loolu taxul ñu ñëw ndax lu mat fukki laaj ak nangam laaj na ko yonent bi alayhi salaam tontu ko ba mu ko bañee bu lépp dafa laaj ma si rek ko saxaaba yi laa gën a bay teg kon yéen wax dëgg yàlla yéen ñu bëgg yonent bi ngeen ñi toog fii ñu ko bëgg leen ndax seen guddi yëpp sànq nañ ko pertal nañ ko wallahi ngir bëgg yonent bi alayhi salaam ngir Alaaji Omar Thiam man ngeen wax ne nekkatu fi kenn dootu fi ñëw waaye waa Koundé yi kenn desul boo waa Fuuta boo am na doomu sëñ Maodo Sall ba Ndar la bàyyi ko ñëw fi mu ngi fi doomu sëñ Maodo Sall moo doon jàngal xale yi Dakar waxi nopp kon loolu mooy màndargam ndax ñun defaluñ leen dara defaluñ leen dara waaye bëgg ngeen bëgg yàlla bëgg ngeen bëgg yonent bi moo leen tax a ñëw fii kon loolu yàlla fay yéen si li ñuy dénkaan di ko ñaax mooy loolu ñu ngi koy ñaax réew mi di ko ñaax waa réew mi Serigne Cheikh wax na ko ay yoon waaye ñu ngi koy wax publiquement mooy borom réew mi ki yàlla jox muy yiit réew mi benn ñaan la ñu am ñuy ñaan mooy baykat yi li ñu bay mi ngi yàqu ñu ngi leen di ñaan nañ ko jënd baykat yi liñ bay mi ngi yàqu ñu ngi ñaan nañ ko jënd baykat yi liñ bay mi ngi yàqu ñu ngi leen di ñaan nañ ko jënd li ci des nag ci loxo yàlla nekk gis nga kii falu ki dul falu nekkul sama loxo nekkul ci loxo keneen ci loxo yàlla nekk ki soob yàlla mooy falu waaye dinaa leen waxal benn xisa mooy dafa am benn buur daf doon tukki romb benn dëkk na dafa soxla ndox pour naan ñu oo ko benn jigéen toolu ngëjëm la yoroon mu ñëw si toolu ngëjëm bi nal fi ay garab rek paan ya fees mu indi jox buur bi mu ñëwee buur bi laaj ko ne ko lii foo ko jëlee mu ne ko ñaata garab la mu ne ko daal matul sax fukki garab mu ne ko mu ne ko waaw buur bi am pasteur si xolam ne bu wàññeekoo dana yokku lemp buur bi dana yokku nee na dana yokku lemp ngëjum dana ko yokk mu dem ba wàññeeku bi mu wàññeekoo jaaraat sa dëkk ba ñaanaat fa ndox soxna si dem yàgg lool ñëwul ba mu yàgg mu ñëw andi lu tuuti buur bi ne ko lii nu mën a demee mu ne ko bu mën na lu génnee ndox mu ne ko lu ko waral mu ne ko xanaa dafa am loo yéene def baadoolo yi incha allah yow mu mun a waa nga pour ñaari waxtu la ñu macha allah yal na fay ñëpp mu ne ko ñaata bant nga naal mu ne ko yu bëri mu ne ko lu tax ndox mi mu ne ko damaa yéene woon ne danaa yokk lempo bi mu ne ko looloo tax yàlla génnee barke ci mbay bi buur heure boo yéenee baykat yi seen mbay yéene lu baax seen mbay yokk heure boo leen yéene seen mbay ñàkk baax seen mbay yàlla wàññee barke ba kon nag ngeen di ñaan si yàlla kàttan li mu leen jox doole ji mu leen jox baykat yi ku ñëw li lay jooyee mooy sama gerte januñ kon na ngeen ko janteel a tax yàlla li muy wërsëgal maa ngeen ko see def te yàlla tax ndax tam wërsëgu yàlla bi nekk ci loxo yàlla mu sotti leen ko wax ji du mën a gudd ndax ñetti fan yëpp macha allah tool lay nekk waaye ku fi ñëw gërëm nañ la mën naa am li ci des ñeneen dañ ko wax waaye ñu ngi wax rek mooy ne xam ne bi ñi ngi gis lañu wax waaye macha allah gàmm yi ñëpp def nañ lu nekk ak sëñ Moussa Gueye ñu ñaanal ko yàlla ñu sàkk ñaan moom itam yàlla moom yàlla ko yàlla saafara Cheikh Omar Thiam ñaan ko yàlla ko yàlla saafara waaye ku feebar ñu feebar yàlla saafara la li ñu bëggoon a wax
sëñ Cheikh xam naa dafa xala jul na xam nga nit yàlla yi ñoom boo bëggee wax yenn wax yi dañ koy baare wax ñu ñun dugg ko xam ne mën duñ ko wax waaye incha allah li ci wax lu mu tuuti rek liñ bëggoon mooy mu jëriñ doomu aadama yi nit ñi gën a bëgg yàlla gën a wut yàlla gën a sóobu si yàlla xam ne yàlla li mu yoroon ba léegi mi ko yor sama papa dama daan dégg mu doon wax yàlla fa mu nekkoon man ko ba léegi nit ñaa fa dematu waaye boo jaamoo yàlla am li nit ñi am tilka ummatun qad xalat lahaa maa kasabat ñi demoon am nañ li bëggoon am nañ yàlla bi muy wax yonent bi def na ko àndal ak ñu may tudd wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bil ghadaati wal ashiyyi yuriduna wajhahu wala ta'ud aynaka anhum bul topp ku moye ki ma topp man yonent bi sax dama ko toppal ñi ma topp wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum ñi may woo guddeeg bëccëg sàkkuñ lu may sama ngërmaane sàkkuñ lu may sama mbaax booy ànd ak ñoom wattabi sabila man anaaba ilayya kon ñu ngi leen nuyu rawatina yéen ñi xam ne yéen a jógee góor de barab barab rawatina yéen waa Dakar ñu ngi leen gërëm macha allah ñëw ngeen joxe saraxe yàlla yàlla fay leen yiw yàlla yàlla barke leen yàlla yàlla sóoraal leen yàlla yàlla aar leen dara jaay yi sallallahu alayhi wasallam képp ku fi ñëw yàlla yàlla faj ci aajo képp ku fi ñëw yàlla yàlla faj ci aajo képp ku fi ñëw yàlla yàlla faj ci aajo yàlla yàlla nekk faj aajo boo xam ne bii boo demee taraftal ay lay doon booy dem léegi gis ko léegi yàlla ko yàlla def ndax ba alaaji kat du moom moo daan def da daan tawassul si yonent bi alayhi salaam yonent bi def ko kon ñu ngi tawassul si yonent bi yàlla yàlla faj seen aajo lépp lu ngeen ut yàlla yàlla defal leen ko darajaay sallallahu alayhi wasallam barke Cheikh Tidiane Sëriñ barke Khalifa barke Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallam asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh yéen ngi yëpp